asalaamaaleykum mbokk yi teel a àjjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci li muy fàtte lim bu rafet la kon tey ci àjjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf ñaanu bis bi yow yàlla nag ma jéggal yàlla nag ma yërëm yàlla nag ma jubal yàlla nag ma jàmmal yàlla nag ma wërsëgal allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi lay dénk bëril ay sujjóot ngir yàlla doo sujjóot ab sujjóot ngir yàlla lu dul ne yàlla dala cee yëkkatil ab daraja séppil la ci aw ñaawteef xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam alayka bi kasrati sujudi lillah fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafaaka allahu biha daraja wa xatta anka biha xatia rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom naa tàbbi 6h08 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 18h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom gee 19h56 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett di so 18h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin